to Assalamualaikum bokk Senegal assalamualaikum bokk internet on bekk répondre rek la ñi am sa su rek di and gi nak li TV day ñi nga gi en fils ci simal day nak fokk na ne sen poids lourd tay lay jex catégorie yu bari wona way poids lourd mo nek tay nek 1 million dama bëgg rek nga ñoo ñu and ci bir ngeen sétane fecc way ambiance ak li TV ay walen champion nuy nala ah boukar ma lay fay waw demb nga genn ndey santé nga ñewat di dabu ju wad rek wa ñu lamb rek nam am nu ñu lamb suñu dara lamb mo ci nek kon lamb fu nga deg waré waré suñu bop mu melni yaram bi dafa tang wa yaram dafa tang jeur demb gi salé mo adressé wor wande amul problème parce ni kasiya nga do maara mo dafa for man dama wutule nek xalé kon xam nga sensé dañ xolat seen bop bu baax inshallah wa bon dañ xolat seen bop Merci, condamna. Merci, Wabo. Pacham, le grand champion, Pacham Nunala. Amala, Fai Bukar, Grand Bukar. Pacham Forer. TV, Mala Nuba. Forer. Wow, qui sont Nessie, Jawi, direct Nessie, affaire de Takala, Nessie, compétition à venir. Mais au Damel Alibine, parce que vous êtes la fin, Damel Alibine, Nessie. Wow, non, de l'or, ça, Amara, nous avons un serre. Amoulou, nous avons un moment. Vous savez qui est là, tout de faire, tout de faire, tout de faire, tout de faire, tout wa fansi di len wax ñu bëgg rek xamna patam ci xalé bi dara bopam fi ciment la sama dëkk ci carton yalla di ñaan yalla di jël drapeau bi dess fi lool la ñaan yalla bonne chance kon wa du nuyu wa mbur yëpp nak gudu gudu mbur ibu sangor le grand champion nuyu la mag lay nuyu dem ndey bu baax baax mu melni yaram bi dafa tang wa gis yaram bi dafa tang do ci en ndey bi ma wara bëre tay fi moy ciment fan ci condat la wax ci lamu lamu dafa neex trop dafa neex tay dama wara jande demu dama tafek dama benn boy ko ya ma gëna xam mais tay dama koy jande fi bonne chance jayam do ko dana ci mo ci sand wa combat gambi gan jël nako gan dal nako wa ko leg rek ci tirage wa sa jël tanko yanko ba o dan nañ yanko ba ñojor geu bay xawa ndaw nak wa sa way jëlat na tank ba ñaari xalé yi ay danan lañ Jël la tank ba Jël la na tank ba rotation oh xalé bi bari na way ñaari xalé yi bari nañ way ñi daanal la kottu nako way ñi ñoo taxé way
waaw ma bu nako dan ko dalay dan jamé big boy o jamé pala kena ko dan nako waaw dole doxul jam waaw gandaw na jël tank ba gan jël la tank ba gan jël la tank ba gan jël la tank ba bu sengor jël la tank ba gan wala nga ne bu sengor rek o gan jël nako do nak mom dan nako gan dan nako jël bu leer nañu ma gan tek ndana la ci very simple gan pacham bumbur gan jalla tang ba o gan pacham gan warna ko ndambo pacham ba ding sigenu gan pacham gan warna ko ho gan dan nako gan dan nako Libidor jama Libidor jama waye mburok ndame bakari ñongay sekk nonu tamit final mburok ndame dama ko mburok ndame Libidor jama waaw ta bi jeex na mu melni Libidor moy koy kan me qualifier buram ndambe bakari buram ndambe way xala bi ndana la waaw waxon na ne man lay may victoire bi surki ngay surki nuy na la koy na la waaw nga wara final yok na wara final man mak ben boy wa mar lo ci quoi yok boy mar waaw waaw mu mel ci rendi wala parce que yow juror nga tek mom mu deug mar mos ngeen beure mosu ñoo beure waaw deen waaw tay lan nga sentir tay bi nga wara final o final bi fi simal ah tay bom moy lol compétition rek compétition ndam rek inshallah gay ah gay ma len di remercier bu baax li ngeen di def rafet na bol wa bonne sa wala merci wa wa champion nuy na la wa ma ngi lay fay tour bi naka la man souleyman la tour wa souleyman nga wara finalu lan ngay sentir tay waaw di ñaan yalla yalla moy man ndam rek waaw
waaw ndam rek la bëgg tey quoi lay wax ci surki ya ñaar mas ngeen bëre hein wax surki mas ngeen bëre dedet musu ñu bëre dañu soga bëre ci ni waaw bonne chance kon waaw merci beaucoup dan na ja ci pal Suleiman war na surki ñay Suleiman Bousmane war na surki ñay oh surki ñay li nga bëre reena oh Suleiman dan na surki ñay surki ñay danu na surki ñay danu na waaw sant yalla rek gannaaw fassiyena ko def ni mako daawon defey rek waaw di ñaan yalla yalla may ma ci ndam rek yow sa way mas ngeen beure mo suñu beure waaw lokay wax waaw en tout cas adversaire la rek luma ko mëna wax na deegal bopam ñu beure ma daan ko waaw bonne chance ok merci jassipal nuy na la modjoon ah finala bu baaxa baa bakkar waaw tay nga wara beure ak babou sar lan ngay sant rek ah babou sar dama ñaan yalla jël lamba yi loolu lañ doon ñaan buñu joge kër ga jël ko yobbu ko fan inshallah morola waaw bu neexay lay wax ci le tv waaw le tv mooy sama télé quoi waaw waaw bonne chance merci waaw babou sar dan na jassipal babou sar dan na jassipal joss la grand champion joss nuyu na la mo ngi fi naka mu nak joss foreur mo ngi fi joss gay gisul la fenn joss non ma ngi côté fatik la nekkon quoi mais la wax ci lamb da mel demi final nga wara beure demi final lay pressi quoi yow kan wara beure ni non xawma waji nak non xawma ko mais la wax ci le tv mom yalla mu dem ci kanam quoi wa bonne chance rek merci way champion nuyu na la wa fay na la tour bi naka la man abba joral 2 abba joral 2 numéro 2 wa abba joral fo deuk ma deuk joral wa ma deuk joral fatik quoi bir fatik quoi wa xamna joral xam nga joral la la wax ci lamb ji wa lamb ji xam nga ñu di waji gol gol bu baax rek yalla di ñaan yalla ma ñu ndam quoi waaw ba ñoo la nane di courage rek waaw merci beaucoup waay sengor ibu sengor libu dor waaw combat bi madu mujjé pas décision arbitre waaw ñom ñaar bëre nañ ba temps bi jeex waaw gan jalluna oh libre door ndaysan dembo demi final la ñak tay mu ñak demi final Thank you.
final arbitre sifflé na digante gan ak jos gan jos jos mo len won ginaaw gan ngan takalol let selo belo git ni nala sama gra babakar ndurar di mangoy niu sama gra cheikh ndour professeur ndou soir jo depuis januar nuy nako la bu def borom senegal mangoy niu bilal bass borom koroban wala mo ne bili rek borom foy te mangi simal jos gan final parlor fi ci malak li tv sama dom yaay ale borom kar masar mangoy niu borom sokon modou mbay aslam nuy nala sama toma bukar jone borom ambassade espagne gan jos final parlor fi ci simal gan jos jos mo fete chamon yore ngembulu ñulli gan mo fete ndejor yore ngembulu zonli rek wala ngembul legos bu ndaxas bi final arbitre bang wax ak ñom gan ak jos jos dawna jël ko gan jos jos mo la non ginaaw gan jos baw jibril ndjay jappi juba rek nuy nañ ko bay salu ka espagne nuy nala matar kante borom borom bil bawo nuy nala dom na ibrahima wad borom 36 gu jos dawna jël ko jos jos day jos Jos day chof Jos gan da dongom brazil nuy nala sama dom yaay ali sar borom brazil ma koy nuyu gan jos final palour fisi simal ak lu tv mario fay de espagne mang lay nuyu jos ak gan gan jos wow ñu ngay deglu wante gan ak jos final palour gan jos gan jos wow jos dawna jël ko gan jos jos dawna jël ko ci 50 brigade recherche mang lay nuyu waw gan ak jos waw papis depuis fim la nuyu lala waw sama frère tier rek tier borom sanaga mang ko nuyu mo frère ablay sar ñaxar ak grand mam wala suñu grand mam wali sen di nuyu sama jigéey fagay Cheikh Bass borom kër Massar nuyu nala Bassir Kouyaté wagewu lamb ji nuyu na len wa xew xew lamb ji nuyu na len wa actualité lit nuyu na len wa njaay pro nuyu na len wa groupe whatsapp lamb yeb ñong len di nuyu bay fal ganjaay borom ties ma koy nuyu elas dur tupan nuyu na ko koko ma nga ba mali ak tous les militaires sénégalais yi nek mali nuyu na len waaw fi ndaw def taxaw mang koy nuyu waaw amateur yeb mang len di nuyu kep koy bengal tv rek salamo diouf ñom dan baxum ñom chef senghor militaire sénégalais yi nek ay direct nuyu na len mon frère pap sara senghor waaw alex ka nuyu nañ ko aso nuy nako jos dawna sati jos te koron sati ibu sengor war nako ibu sengor jos o ibu sengor ang koy ter ibu sengor dan na jos ibu sengor dan na jos wa ibu sengor lan nga yek tay bukar man dama lay sante dila gërem dila ñaanal ya xam li nga bëgg ci aduna yalla ko yalla suñu borom defal semaine ya ci ginaaw dama sétal ñaari la mu ñak gis nga boy ima andal
ñima daan amé gisoo len dañ ma sax nek sama bagage billahi ma sétane deux fois rek taranga bu ñu saxon nañ ko ma ñak deux fois rek gisatuma len mais nit bala nga xam ko la bëgg deug ma am nu mu démé mais nga xam né man dama am walu ci lambu ji yow samp yo nga sax dem man ci sama mag la follu man xalé bu ndaw la gaay ñu xam né man xalé bu ndaw la dama fol ci sama mag bor yu mag sama mag mais après ci kalam lu ñu xamaat di courage rek man borom jom la barke seigne touba mbake billah di courage ma nglay ñaanal ñoo xam lu nga bëgg saaduna yalla nakoy suñu borom defal sant sama boy cheikh ibrahim ak ousmane ma nglay di sante sama borom kat di sante wa sera ñep nak de nga jaay bu ka di lambu ji jeexna ñoo ngi ak president bi gestor ges ñu ngi lay nuyu eh ma nglay di fay bu baakha baakha baax ngën teug lamb ci tolni ñu gis nit ñi niñu wissé fess del ndax am ngeen ci satisfaction bu baakha baakha baax parce que lamb ji da am intérêt ci deug bi motax ñun dañ ko fonk bu baakha baakha baax bo gisé ñu fonk ko dafa am fu mu fété deug bi ci walu am am ndax lepp luy yëngu ci simal ji ci walu am am lama ji mo cay upp doone ci lamuy def ci soxla bu mu mëna doon motax ñu fonk ko jaral nañu it lu ne parce que da am jariñ njiriñ bi buñ ko limé ni dina xawat sakat ci lo xamne lu ci ne loxoma nga ci biir motax amna ño xamne buñ leen ko tuddé ñu xam lamb ci man jiriñ bu mu am ñu nangu ndax dafa am jiriñ ci walu juma ji ak walu école bi walu ICM ak lepp ci bép organisation bo xamne wa dekk bi ñu koy organiser lamb ji duggal na ci loxom lolu tax ñu fonk ko jaral nañu itam lu ne way parce que dafa am jariñ yeen ñaata yoon ngeen di teug ci at bi une fois par année ben yoon waaw at bu jot ben yoon lañ koy tek ne gene ni daw ñun ñi man samay men ñom lañ ko tuddé men bi waaw ñu def ci atu bu baax doone joxe nañ ci dal sunu kem kat la kat joxe nañu ñetti nak ba ñenti nak ak ñet ak ñetti million waye boba alal kasarawul bi dafa dugg ci juma ji bi dafa dugg ci pom yi nga xamne ñaari pom yi nga xamne ñoy sekk deug bi pom fumila la bi pom chamel la bu ci nek defar nañ ko ñu duggal ci suñu alal bu bare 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 motax ñu fonk ndax def ñu amal njariñ dañ ñu amal njariñ bugu ñu dal ko ko yaq waaw bugu ñu ko ko yaq